auzubillah bismillah barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan yàlla mu def ñuy jullit xaqan def ñu ay murit saadiq xiir ñu ci ak jub te saxal ñu ci ba faw jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba def ñu ñuy dëggi taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ci tànneefam ñu ñaan yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet defal ñu ndimbal ak yërmandeeg sutura te jël ñu bunti njariñ yi bunti ngërëm yi bunti ngëneel yi xéewal yi te jël ñu bunti lor yi bunti nattu yi bunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barkeb Seexul Xadim gannaaw loolu yi seen yóbbalu murit bi ñu di ko indi ci tomb ak rëdd ak misaal ak njàngaleeg ndenkaan yi sëriñ bi daa def di ci yar taalibe yi di leen ci yee di leen ci xamal di leen ci jàngal ak a jàjj bismillah dafa am taalibe Serigne Touba bu ñuy wax Abdullahi Salim dafa tawatoon tawat ju metti ay bokkam jaaxle ci lool ñëw ci sëriñ bi ne ko sa taalibe bi day dafa tawat ju metti ba fa mu tëdd mënu faa jóg ñu bëggoon nga ñaanal ko sëriñ bi daal di bind aw kayit ne leen bu ngeen demee na ko takk ba ñu àggee mu takk kayit wa tawat ja daal di wéeru fa saasa ñoom it ñu daal di bëgg a xam ana Serigne Touba wan tur yàlla la jëfandikoo tax ñu daal di xotti téere ba ngir gëstu lu nekk ci biir waaye ña ngi ca fekk Serigne Touba bind ca min xadimi rasulillah ila maradi abdillahi salim anuxruj anhu loolu mooy lii mi ngi jóge ci jawrini yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jëm ci tawati abdullahi salim tawat ji dalal di génn ci moom abdullahi salim bi ñu gisee loolu nag ñu yéemu lool xam ne Serigne Touba jëfandikoowul wenn tur am na ku ñuy wax Abdusalaam Kan ku bokkoon ci nguurug tubaab yi ci jamonoy Serigne Touba yàlla dogal mu tawat ju metti fu nekk mu dem fa ngir faju waaye tawat ji mënta wér ba am benn bis mu gént baayam ne ko sa tawat jooju dey Serigne Touba dong moo ko mën a faj bi mu xëyee nag mu tàmbalee xalaat ana nu muy def ba jokkook Serigne Touba te du am benn jafe-jafe ci diggam ak tubaab yi ndax boobee diggante Serigne Touba ak tubaab yi mooy noonu ñu ko xame bi mu nekkee ci xalaat yooyu nag far am ndaje mu ñuy def ca Ndar mu daal di cay dem ba mu noppee ca ndaje moomi mu tàgguwaale kilifaam googu ne ko daa bëgg a dem njaareem mu daal di ko koy nangul fekk boobee ku ñuy wax yelli minel di kilifa gi nekkoon njaareem ñëwoon na ci ndaje mi bi mu gisee yelli minel nag la ko wax ne ko man day dama bëgg a gis Serigne Touba te dégg naa ne ko xat la ku naqaree gis la waaye mu bëgg rek bu ma agsee rek nga fexe ba ma mën koo gis yelli minel ne ko waaw booy agsi rek di nga ko gis ginnaaw loolu yi bi nga xamee ne yelli ñëw na njaareem ba wax ko Serigne Touba ne ko waaw bu agsee rek ba mu ñëwee mu ànd ak yelli ñëw ci sëriñ bi ci ñetti waxtu ci bëccëg yelli wax Serigne Touba ne ko kii mooy kama la doon wax moom it Abdusalaam Kan moom i daal di tàmbalee leeral ay mbiram bi mu tàmbalee leeral rek sëriñ bi ne ko sa yóbbante baay jiitu na la fi mu daal di noppi sëriñ bi daal di woo ndaw yónni ko ca marché ba mu jëndal ko lu tolloog ab xasab ci perkaal akuk satala te booba perkaal yi ak satala yi bari na ci kër gi lool waaye teewul sëriñ bi daf koo jëndlu ba ndaw la ñëwee rek sëriñ bi daal di ngëbub suuf def ko ci perkaal bi daal di jël perkaal bi dugal ko ci biir satala gi daal di wax Abdusalaam Kan ne ko
boo demee nga def ko ci ndox sangoo ko bisub àllarba tawat ji dana wér inchaa allahu taala. mu daal di dellu fanaan kër yelli ba mu xëyee daal di dugg saxaar jëm kees war faa jële saxaar jëm Ndar. bi mu nekkee ci biir saxaar gi nag di liir ab journal ne tuuti xelam dem ci ne moom day fàtte na bis bi ko Sëriñ Tuubaa waxoon, waaye fa mu koy xalaate rek am lu tolloog ab noppam ne ko bul fàtte bis bala sëriñ bi waxoon àllarba la. Merlin bi mu woowee Sëriñ Tuubaa ca Dakar bi sëriñ bi agsee ca pale ba li Sëriñ Tuubaa njëkk a def daa sotti satal ak ndox gi mu yoroon ci kaw toogukaay ba fa nekkoon, lal ca aw sagar teg ca kaamil bi mu yoroon, dox jéego yu néew julli ñaari rakan. ba mu sëlmalee moom sëriñ bi Merlin daal di koy laaj ne ko ana lu tax nga julli fi te fii du jàkka du fu ñu war a jullee. sëriñ bi daal di koy tontu ne ko man dey dama gis ngeen rafetal bërëb bi ba nga xam ne dara yellu fi lu dul julli te ma xam ne mosu leen fee julli, loolu mooy li tax ma julli fi. mu ne ko nag ana lu tax nga sotti ndox mi ci toogukaay bi. sëriñ bi ne ko lii ma ci teg day alquran te alquran kulaab dong mooy ki ko war a laal te sunu borom daa wax ne yéen ay sobe ngeen, innamal mushrikuuna najas. Merlin ne ko waaw kay, waaye nag li tax ñu woola kilifa gu mag ga nekk ca France moo digle ñu woola laaj la sa soxla ndax ñu mën la koo fajal. sëriñ bi ne ko man dey sama soxla amu leen ko, mënu leen koo faj, te ki ko am te man koo fajal na ma ko. mu ne ko kon dey bég nañ ci yow di la sant. sëriñ mi ne ko kon dey ngeen bég ci ku bégul ci yéen, sant ku leen dul sant. Merlin daal di yëkkati mbuusug xaalis ngir jox ko ngir coono yi mu toggoo ba ñëw. sëriñ bi wax ki nga xam ne moo doon jot li wax ji ak di ko tekki ne ko xaalis boobu bu ma ci dara jege. yoon woowi nag sëriñ bi mi ngi daloon kër ku ñuy wax Sangcaam itam déggoon na la xewoon diggante Sëriñ Tuuba ak ku ñuy wax Duut Sekk bun Miqdaad. la xewoon diggante Sëriñ Tuuba ak Duut Sekk bun Miqdaad mooy bi nga xamee ne ñi ngi yóbbu Sëriñ Tuuba gànnaar, moom Duudu Sekk moomu mooy ki doxoon ci diggante Sëriñ Tuuba ak kilifa gi nga xam ne moo féete woon mbiri Murtani ca Ndar. te kilifa googi dafa doonoon ku tar am mer te ñagas ab xol lool. Duudu Sekk nag doon def saa su Sëriñ Tuuba waxee wax ju tàng mu firil ko kilifa googu ci waxiin wu woyof. bu kilifa googu waxee waxiin wu diis mu firil ko sëriñ bi ci waxiin wu sedd. ba wax ja jeexee nag Sëriñ Tuuba daal di laaj Duudu Sekk ne ko ana lu tax ngay soppi samay wax te man de li muy wax lépp maa ngi koy xam. mu ne ko du dara lu dul dama laa bëggal jàmm rek, bañ mu lay lor ci dara. sëriñ bi daal di wax Duudu Sekk ne ko bu fekkee loolu nga wax de noonu la demee danaa dox sa digganteeg ñiy laaj ci biir bàmmeel. Duudu Sekk daal di wax Sëriñ Tuuba ne ko bind ko. sëriñ bi daal di koy bind. Sangcaam itam nag bëgg Sëriñ Tuuba defal ko lu mel noonu ci yoon woowi, waaye sëriñ bi daal di koy xamal ne ko loolu de lu ñu ma digaloon ci moom la. yow nag bala maa jóge ci sa kër gi liñ ma digal ci yow danaa ko def. bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba nag waaj na bay dellu, mbooleem luñ ko fa joxoon ci ay hadiya dafa dajalewaat lépp dal di koy jox Sangcaam moom yi. wax nañu ne
yére ya booba mat na 300 kilo wurus wa mat na 40 kilo xaalis ba mat na 40 junni sëriñ bi jox ko loolu ne ko loolu yi lañ mo sant ci yow